mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñuy tàmbalee mooy wax président Macky Sall ak premier ministre bi ñu arrêté campagne déguisée bi nga xam ne ci la ñu ne yoon daf koy tere la preuve boo yoree sa ñetti oto boo nee pep gendarmerie gaare la moom mu programmé ay tournée économique lañ ko tuddee l'économie est à terre nga xam ne bu ñu tournée économie lan lañ fay fekk ak lan lañ fay commenter li nga xam ne moom la war a def mooy mu ñëw toog li nga xam ne moo ko dese ci ñetti weer yi d'abord mu dem jaale ji famille yu sunu xale yi dina dugg ci thème boobu sunu xale yi nga xam ne ñoo dee ci géej gi mu sol dàllam dem jaale ji leen woo conseil interministériel wala présidentiel wax ci loolu wax ci njëg yi ak yu ni mel mais lii nga xam ne ci la ne di dajale ay militants am ànd ak premier ministre bi nga xam ne mooy candidat bi du dara lu dul une violation de la loi parce que nee na campagne jotul kon vraiment loolu war na koo arrêté waaye li ma jaaxal sax ci mbir mi campagne boobu campagne wu ànd ak naqari dara la campagne day xumb ngay yëngal di fecc ak yooyu waaye bii day xaw a mel ni moom voilà doy na mu ngoog daal loolu la ñu gis y a pas beaucoup de bonne humeur là-dedans mais il faut arrêter cela ba noppi nag fu mu jaar dégg ngeen ko 600 milliards def naa li ñu wax Kaolack 1000 milliards Tambacounda mais li ma jaaxal mooy président bi annoncé loolu moom bu ñuy exécuter programme bi du ko fi fekk il ne sera plus président du Sénégal xanaa kay day bàyyi xëy na yow ki nga yaakaar ne mooy doon président bi mu annoncé ko loo xam ne lii pendant 12 ans defuñu ko c'est pas à quelques semaines de son départ ci lay annoncé ay milliards loolu aussi il faut que suñu mbokk sénégalais yi xam nañ ko sax parce que sénégalais yi aussi du peuple booy nax noonu rek mu dem voilà di tourner dajale say militants télé rajo ñëw toog ngay annoncé ay milliards bu dul campagne électorale ngeen wax ma lu mu doon kon loolu violation de la loi la lii muy tere opposants yi ñu def ko moom moo ci jiitu plus wu milliards yooyu nag defe naa ne sénégalais yi dinañ ko apprécier maa ngi woon man Bakel Goudiri nangam depuis 2 mois amuñu ndox ci robinet yi déggoon ngeen xale yi Kidira c'est dans toute la zone loolu la ñu war a régler mu ñëw dellu si fii wax ministre de l'hydraulique mu dem lijjanti loolu question sociale yi dinañ ko gën a aborder milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax lii nag moom ministre des finances et du budget moom laa jagle lii may wax am na expert bu am taxawaay daan ko Abdou Karim Sow nee na ko li nga annoncé ci ay milliards 7003 milliards loolu mënta nekk parce que yaa ngi ko dafa mel ni rek nga jaxase carte gi te xam nga ne bu fekkee ne dañ koo teg ci yoon ak loi bu bees muy loi organique 2020-07 ce budget mënta weesu 5 milliards 755 milliards 5755 milliards mënta weesu foofu boo jëlee loi bu bees bii may wax rek waaye boo ko jëlee jël loi bi nga xam ne moom lañ koy calculer depuis 1960 da nga koy yokk mu doon 7000 milliards mais loolu lu garaaw la ci réew ah lu garaaw la ci réew monsieur le ministre des finances bu fekkee ne yow li ngay wax wóolu nga ko na nga woo conférence de presse ñëw leeral li parce que da ngay dem yaag sa régime du ñu ñëw équipe bu bees ñu naan ñu 7 milliards ngeen voté booba fekk nañ ne en réalité 5000 milliards moo fi nekk loolu mënoo ko fënatal rek noonu dal di dem kon loolu it da di loo xam ne lii vraiment dañ ko ci interpeller parce que jamono ji ñu nekk c'est-à-dire tout est fait pour lëndëmal xel yi et cetera te sénégalais yi dañu décider terme changement la ñu woote campagne électorale déguisée budget voilà bidouillé loolu it du tax ñu bañ a dem fi nga xam ne nag aussi fa lay mujjee ci point politique bi mooy vraiment di ñaawlu délégué régionaux jàmbur yi ñuy jënd moo wax nag dégg naa sànq kuy justifier naan waaw wala am na ay kàngamu opposition danañu ñëw mais dama naa ne ñoom newuñ Sénégal ah façon politique boobu moom la sénégalais yi doyal achat de conscience jënd ay délégué sàcc cléw jàmbur voilà ñu wax nag ngay annoncé ay ñoo xam ne dañuy ñëw transhumance d'ailleurs sax il faudra que ñun ñu réfléchir sur une loi contre la transhumance avec le nouveau régime contre la transhumance ma dégg benn ministre nee na waaw voilà c'est normal ah boo bëggee gagner nga def loo bëgg a def man maa ngi fay fàttaliku gàcce ga ñu daloon ka ñu photo woon mu yor xaalis bi ci tànkam loolu suñu gàcce la woon ba léegi ñun ñëpp nag suñu gàcce la woon ñun ñëpp
ñu waxati nag am ku taxaw di justifier loolu dañ koy ñaawlu te sénégalais yi pour ñu dakkal ko xam nañ li ñu war a def solution bi kooku jeunes yi laa koy wax solution yi du gaal gi carte bi mooy solution bi du gaal yi carte yi la carte yi ñu toog fii premier tour Amadou Ba moom jàll taxawee ne fële ñu seetaan loolu la ñuy wax sénégalais yi ñu am ci taxawaay bi war ay ber ak yooyu nag ak yooyu amu ci yoon parce que politique nag aussi fekkee ne jàpp nga ne da ngay gañe kay jarul maire comme da ngay gañe waaye def naa ne maire bi aussi mooy yi may wax candidat ba kooku maa ko waxal sama bopp engagé wul ñii je parie que deuxième tour du ca dem te li may wax nii du ay rek sentiment xool ngeen camp ba fa mu nekk ñaata candidat ñoo jógee ca camp boobu ak sénégalais yi fi ñu toll bëgg un changement profond ña nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yu ndaw yi ñoo gën a bëgg sax changement ñu ne ci fii ci dëkk bi kooku moom je parle d'expérience parce que gis naa leen waxtaan ak ñoom kon loolu aussi mooy taxawaay bi ñu war a am taxawaay bi ñu war a am mooy mobiliser wu taxaw fexe ba changement war a mën a am au mois de février radicalement loolu dafa am solo loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ginnaaw bu ñu waree façon politique bi dafa war a jeex Sénégal tey yaa ngi fii suba yaa nga fële voilà jox la mbuusu xaalis nga jëndi délégué jàmbur jël cléwu jàmbur nanga loolu mooy continuité il faut que ñu comprendre Amadou Ba nee na il est le candidat de la continuité mooy candidat continuité genre politique yi nga xam ne moo ñuy indi ba fii kon loolu vraiment ñu ngi koy ñaawlu voilà di wax sénégalais yi ne ni ñu koy faje mooy ñu jëli suñu carte yi bu février jotee incha allah l'opposition dans son ensemble jël candidat ba moom bu féete ba fee borom fas bi moom na taxawee ne nag maa ngi jégalu sax ci turfiste yi ndax fas nag aussi c'est un animal noble quand même. Macha Allah. Merci. Mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen sant journaliste yi aussi vraiment maa ngi leen di nuyu ci seen présence bi vraiment maa ngi leen di sant. waaw man dinaa aborder question sociale yi dinaa commencer d'abord par ouverture université Cheikh Anta Diop mais avant may aborder question boobu dama leen di raconter benn anecdote bu ma demee mission Soudan ma doon jaar aéroport Éthiopie di ñëw congé mu fekk fa benn sénégalais créé boucan bu rëy après ma dem laaj ko ci wolof ma ne ko yow lu xew mu ne ma dama war a jël avion ñu ne ma avion bi dafa fees te man dagg naa billet te ci avion bii laa war a embarquer dafa créé foofu boucan ba nit ñi jël ko dem génne un éthiopien waxtaan ak moom mu ñu dugal ko ci avion bi bu fekkee ni da ngay ñàkk xel da ngay yaakaar ne kooku dafa réew non mais il est fier après un éthiopien ñëw ci anglais wax ma laaj ma lu tax yéen Sénégal nee na ma tout le temps ils ont des problèmes comme ça avec les Sénégalais te ñoom seen droit dañ koy réclamer ba mu jeex xam nga loolu lan moo ko def c'est parce que nous on est né libre on est né démocrate bu ñu amee lu ñu war a réclamer dañ ko war a réclamer jusqu'à la fin c'est-à-dire amul loo ci ragal donc cette fierté on doit continuer à la garder sinon on va perdre tout ça je ne sais pas si vous comprenez dans quel sens je voudrais aborder donc pour loolu il faut que ñu xeex on ne peut pas accepter aujourd'hui au Sénégal et année scolaire bi ubbi na ñëpp ñu ngi jàng parce que man ci village bi laa jóge ci université Cheikh Anta Diop bi laa jàng aw ma woon ku ma mënoon fayal donc tey ñëpp ñu mel ni man seen avenir dañ ko hypothéquer boo xoolee loolu moo tax ñi tey ñu ngi jël gaal yi di dem parce que sa papa bu la mënul fayal ci école privée mënul la fayal nga voyager nga dem fenn nooy def ton avenir est hypothéqué ba pare ñu ngi rey ñenn ñi te boo bëggee manifester wax yow walla boo demee ci Facebook bi di dénoncer ce qui se passe ñu jàpp la tëj la donc il faut dénoncer cela il faut appeler c'est-à-dire képp kuy membre société civile luy syndicat ci Sénégal nit ñi dañoo war a booloo ñu xeex pour que ñu ubbi université yi parce que du université Dakar bi du université yëpp la donc pour des questions politiques loolu musul am Sénégal en tout cas man moom je me rappelle pas man bu ma juddoo ba léegi je suis né dans la liberté et dans la démocratie donc waruñu bàyyi ay nit ñoo xam ne ils ne font même pas 2000 personnes bëgg ñu imposer ay mbir yoo xam ne du yoon donc loolu sénégalais yëpp dañ ci war a jóg dénoncer ko c'est-à-dire c'est pas une affaire de
il y a de cela 3 ans peut-être man j'étais dans un bureau maa ngi doon seetaan lu fi xew ni parce que je me disais que peut-être je suis pas concerné mais c'est tous les Sénégalais qui sont concernés parce que aujourd'hui peut-être que c'est la présidente Touré wala c'est docteur Cheikh Tidiane Dièye mais demain ce sera peut-être vous qui êtes en train de suivre donc moo tax ñun ñëpp dañ ci war a am taxawaay surtout aussi revenir sur le monde rural xam nga man ci village la dëkk te boo leen xoolee les 2 élections passées yu fi romb boo xoolee monde rural bi kese la parti au pouvoir am ay électeurs te ñoom la ñu gën a fàtte donc moi j'appelle mes parents c'est-à-dire parce que samay parents lañ parce que Sénégal benn dëkk la ay mbokk lañ nit ñi nañu yeewu ñu xam ne que les difficultés que les gens sont en train de vivre ñu fi nekk ñoo ñu ko teg parce que en fait c'est pas du ay développement yoo xam ne da nga koy wax rek parce que tout le temps les gens répètent la même chose mais c'est la réalité parce que koo gis boo gisee nit bu doon ànd ak ay nit ba génn tey moom muy dénoncer les mêmes choses donc ça donne raison à ce qui dénonçait depuis toujours donc vraiment ñun ñu ngi woo Sénégalais yi ku dëkk ci village ku dëkk ci ville foo mënta nekk ci Sénégal na nga am taxawaay pour changer lu fi nekk parce que c'est ça qu'on vit depuis des années te il nous faut travailler pour que ñun suñuy doom que les générations futures ne continuent pas à vivre que ñun lu ñuy dund di jël suba ay pirogue parce que tey ay pirogue am na gis nga dans 10 ans ça va être pire les gens vont prendre pire que des pirogues boobu moytul ay c'est des gonflables là que les gens vont prendre pour y aller et ils vont mourir ce sera peut-être aujourd'hui du seen mbokk mais suba seen ay doom lay doon parce que àdduna dafa gudd tànk waaw c'est un peu ce que je voulais aborder maa ngi leen di gërëm di leen sant. Merci beaucoup.